ñaabu ndaw ñaabu ndaw maa la seen ngay ratatati rek jamais vu pour man combat bi nga jógee bi nga jëm nii sax gën a dangereux sa combat ak Zarko sax dangereux pour man combat bi moo gën a dangereux yaa ngi ama neex yaa ngi bëre ku naqaree bëre yaa ngi bëre ko xam ni moo la jiit ci làmb maa la gis nga naan ay non du ma jum ñaari yoon xam nga booy mooy seen problème yéen gars yi dañ leen nga teel a yéegal te yeggu leen te fi nga ñuy teg seen bopp nekku leen fi grand yi ñoo leen ëpp palmarès ci làmb bi ñuy bëre woo leen donc bu leen dajee grand yi jox leen cër yow da nga jógee ci défaite te défaite bi gis nga nga waxoon ci combat contre Zarko ñëw daanu bu ñàkk a fayda man Zarko sax mun ma daanee noonu donc yow fu ni da nga doon wàññi wax ji dem liggéeyi tu vois ma jéem a maytu nag buubu ama neexi kuy buub Lac Rose buub Boy Niang buub booy Bébé Diène xam nga ne bu leen dinaa la buub nga war koo gëm te yow ñooñu daa xoo leen bëri gënoo tàng Bébé Diène gënoo tàng Boy Niang gënoo tàng Lac Rose ama neex daan ñooñu nga ñëw di ko minimiser yaa ngi minimiser sa yaa ngi xeeb kii de xal de mu lakk sa daay dama liggéey nga bàyyi wax ci sa combat bi mujj bëriwoo fi dara lu ñu xam amul dara lu ñu bëri ñu xam ñu ñëm nga bett tu vois tous ñëw di bëri te da nga yéex nga jëm a ut ay vitesse ak yooyu noonu quoi mais bàyyi wax ji ama neex dafa dangereux te ama neex ñu liggéey lu métti baax na